pour ñu libérer Cheikh Bara Ndiaye bi ñu ñëwee nag ci lañ jot information di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér di ñaanal Serigne Abdou Samad moom sëñ Soin bi mu yàgg fi loolu tànd ak wér ndax sëñ Abdou Samad mii la sëñ Mountakha jël teg ko ci digganteem ak Cheikh Bara pour mu koy toppatoo ak di dox ci ay mbiram kon lii ñu leen di wax ni li ñu wane moom mooy kilifa yi ñi ngi wax waaye la ñu sëñ Mountakha waxoon dama bëggoon su ma waxee samay wax am njariñ mooy lii maam sëñ Mountakha day ñaan waaye ay ñaanam may ñu ko te ñi ko war a may ñooy ñi ci kaw état bi ñoom suñ jaaxlee dañuy dem ñaan sëñ Mountakha waaye ñoom su leen seen Mountakha ñaanee dañuy fënatal naxasaale parce que jàpp nañ ne ñoom moomee vent fi mu toll nii or que loolu ñu def seen bopp amul sëñ Abdou Samad nii tey dafa déparé Touba ñëw Ndakaaru seet si Cheikh Bara indaale ndox tàndarma ak pom pour Cheikh Bara dakkal grève de la faim ñu gàntal ko ne ko mënoo gis Cheikh Bara noonu la wàññi ko mag mu toll ni sëñ Abdou Samad delluwaat Touba te gisu ko soxnaam sii nga xam ne moo ko doon toppatoo parce que Cheikh Bara mënta defal dara boppam soxna see ko doon defal lépp tey mënu koo gis léegi lan moo xew loolu la ñuy laaj question bi nit ñi di laaj ak ay mbokkam moom mooy lan moo xew ci Cheikh Bara loolu dafa jot ñu gindi ci nit ñi wax lan moo xew ak lu mën a xew moom information bi danañ ko jox nit ñi moom parce que nit ñi ñoo bëgg a xam lan moo xew mais li ñuy xalaat ñi ngi ñaan yàlla bu mu am di ñaan ñëpp ñu ñaanal ko parce que Sénégal moo soxla Cheikh Bara Sénégal moo soxla Cheikh Bara c'est Cheikh Bara moo fi ëpp njariñ ñi ko teg loxo dugal ko fee moo leen ëpp njariñ téeméeri junni ak fukk ak juróom parce que ñi amuluñ benn njariñ Sénégal bu dul lor Sénégal Cheikh Bara nag dafa amal njariñ Sénégal amal njariñ senesu Sénégal waaw kon ñi ngi leen di wax ne yii ñuy def nii muy xoqatal yeeg mettital yii nit ki dem ba ci lalu hôpital nga koy teg yu metti nanu ko bàyyi te génn ci yooyu nit bu feebaree ay mbokkam dañ koo war a gis di ko toppatoo di xam ci état ban la toll bu ko defee seeni xel di dal mais benn mbokku Cheikh Bara Ndiaye bu xelam dal fi mu ne nii amatul nanu gindi nit ñi parce que lu ci man di amit danañ ko wax te Sénégal incha allah day continuer te liggéey bi nga xamante si nii moom la góor yàlla yi jógtee muy sensé Sénégal it incha allahu rabbi day continuer bu fekkoon benn nit moo fi des ci góor yàlla yi tamit day continuer di xeex ak yéen bay keroog muy am lu ñu bëgg wala yàlla jël ko waaye ñi ngi ñaan yàlla daal li ñuy xalaat yàlla bu ko yàlla def yàlla bu ko yàlla def Cheikh Bara Ndiaye yàlla na ñëwaat ci société waaye en tout cas daal lii ma leen wax mooy li ci am su ko defee kon ñëpp xam ne sëriñ si ñi ngi ñaan waaye ñi nekk ci kaw ñoo gëmul sëriñ si ñooy ñàkkal fayda sëriñ dañ koy soxla sëñ sans képp la c'est à 3000 francs sans képp c'est à 3000 francs il faut appeler 78 537 61 85. ñuy jàll ci live bi en direct numéro bi. voilà ma répété publicité bi voilà Sophie Boutique nekk Ngor Almadi près du marché maanaam di jaay bépp produit boo xamante ne am na France lu jëm si wàllu diw lu jëm si wàllu lépp daal cosmétique bambinerie papier peint aussi am na fi parfum yaa ngi nii parfum de classe lépp lu jigéen di soxla am na fi. voilà Patriote la TV moom dina si def participation mu ngi noonu dina ko dugg si YouTube bi su ko defee ñëpp a gis ko. ana laaj bi mu ngi yëg. voilà am na lépp am na bain de bouche lépp loo xamante ni ngeen ko soxla rek am na fi daal fii si Sophie Boutique nekk auprès du marché Ngor Almadies voilà. bindal ma numéro bi 78. 78 537 61 85 képp yaa ngi bi day yeeye képp la boo xamante ne c'est original gaawul yàqu mën na def si yow at